mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi la seen xibaar météo tekkaaral gi ñu doon yëgale démb ci lii ëpp ci réew mi jot nañ kaa nemmeeku waaye budul boori bët saalum jàpp sin saalum foofee la ñu jotoon a nemmeeku démb ay taw donte sax doonul woon taw ndox mu bari ca noonu nag incha allah tekkaaral gi dina wéy ci lii ëpp ci réew mi diggante guddib tey ji jàpp ba ëllëg waaye nag boori bët saalum jàpp penk muy gox yi nga xam ni ñi ngi jege boori Kédougou foofee mën nañ faa nemmeeku incha allah ay taw ci diir googu mën nañu woyax animation satellite gi mbokk yi gis ni asamaan su xaw a leer dañ nar a nemmeeku tey ci guddi gi ak ay niir yoo xam ne dinañu doxantu si comme ni ngeen koy gisee ci naataal gi ci booru Kédougou ak li ko wër waaye nag li des ci réew yi moom ab tekkaaral lañ fa nar a gën a nemmeeku ak ngelaw goo xam ni dina jugee boori géej léeg-léeg waaye tamit dinañu am ngelaw bu ñuy wax mousson boo xam ni moo nar a dugg si incha allah ci réew mi prévision yi nag ci guddib tey ji ay niir yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci boori sow réew mi digg réew mi ak bët saalum moo nar a gën a fës mën nañu wax sax niir yuy doxantu rek la rawatina sax bu ci boori bët saalum diggante Kolda ak Kédougou foofee dinañu am ay niir yu takku yoo xam ni mën nañ ko faa nemmeeku te niir yooyu mën nañu joxe taw ci diggante Kolda jàpp Kédougou ndox moo xam ne sax incha allah am nañu yaakaar ni boori Kédougou foofee lañ ko nar a gën a nemmeekoo bu dul nag loolu boori Tambacounda xaw a yéeg tuuti asamaan su muuru lañ fay xaarandi waaye bu dul loolu tamit taw duñ ko fa séntu ak ay température yoo xam ni comme boo leen gisee naataal gi dinañu toll ci lii ëpp ci diggante ñaari fukki degré ak juróom benn moom lañ nar a gën a am ci boori tefes bi ak ñaari fukki degré ak juróom ca boori digg réew mi waaye ca penk nag ñiy féetee boori Matam ak Bakel mën nañu jàpp ni tàngoor la ñuy fanaanoo nar kaa yeewaale incha allah ci góor googee ak ci boor googee ak température yoo xam ne dinañu weesu ñaari fukki degré ak juróom-ñett bu ñu demee nag ba ëllëg incha allah ci digg bëccëg mbokk yi tàngoor dinañu wéy di ko nemmeeku ci réew mi mën ngeen xool boori sow réew mi daanaka température yi kawe wuñu lool fanweeri degré ak benn nañ fay xaarandi diggante Ndakaaru jàpp Mbuur waaye tàngoor gi dina fi desandi bu baax xaw a dugg si ba digg réew mi nar a gën a tare incha allah ca boori bët gànnaar jàpp penk diggante Podor Bakel ba boori Matam foofee dinañ fa nemmeeku température yu nar a weesu fanweeri degré ak juróom waaye ca bët saalum nag moom température yi dinañu wéy di desee kawe ba léegi fanweeri degré ak ñett la ñuy xaarandi ca boori Casamance diggante Ziguinchor ak Sédhiou ca Kolda moom fanweeri degré ak ñeent la waaye boori Kédougou moom fanweeri degré dong lañ fa yaakaar am ëllëg ci digg bëccëg ndax ndox moo xam ni taw yoo xam ne ñu ngi ko fay yaakaar ëllëg incha allah bu digg bëccëg jotee jàpp boori ngoon ba guddi te ca noonu taw yooyee mën nañu ànd ak dënnu mën na wàlliyaan sax ba laal boori Kolda ak Tambacounda waaye lii di Bakel Kaffrine jàpp ba boori Sédhiou asamaan si dina muuru te yaakaar yiñ fa am pour nemmeeku fa taw taxu koo bari moo waral nag ab tekkaaral moo nar a gën a fës incha allah ëllëg ci digg bëccëg lu dul boori Kédougou ak li ko wër foofee nga xam ne mën nañ faa nemmeeku ay taw donc mbokk yi jàpp leen ni donc tekkaaral gi dina fës dinañu wéy di ko nemmeeku ci réew mi dina gën a fëse incha allah ca boori sow digg réew mi ak bët gànnaar waaye lii di Kédougou ak gox yi ko jege foofu yaakaar nañ fa ay taw yoo xam ne incha allah ëllëg ci ngoon jàpp guddi dinañ ko fa nemmeeku mu mën a ànd ak dënnu mën a waliyaan ba laal boori Kolda jàpp Tambacounda lii nag moo newoon xibaar météo yi ngeen jagleeloon mbokk yi di leen ñaan nag ngeen woy di topp xibaar yi ngeen xam ne ñoo dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam